Pape après ñu nuyu la féliciter leen pour cette brillante qualification historique pour Neexle première participation dans les phases nationales ngeen enregistré seen 3 matchs yëpp 3 victoires tey communion ak seen public yi ñu gis ko Neexle taxawaay bi mu am ci phase nationale yi Pape nan ban jàngat nga ñu ci mën a defal. waaw merci beaucoup Al ak félicitations à l'ASC Neexle maa ngi lay ziar Niass mon frère di nuyu chaîne bi di seen set yéen ñëpp di leen ziar di wax li ma si mën a jàngat bëri na mooy équipe bi dafa préparé à l'avance donte xamutoon day dem phase mais dafa pare woon pour nawetaan bu baax loolu moo ko permettre mën a am lii daanaka boo xoolee amul ajout équipe bi mu yor di joué nawetaan moom lay joué phase nationale amul benn personne bu mu yàq équipe bi muy joué phase moom équipe bi la maintenir di ko joué te équipe bi tamit dafa am conscience mooy daanaka dafa am des anciens yoo xam ne ñoo newoon ci biir daan joué ñoom ñoo encadré équipe bi ak des grands yoo xam ne ñoo nekk ci équipe bi di encadré équipe bi nous sommes équipe bi jeune la xale yi ndaw la seen papa yi ñoo ne fii comme ñun ñu nekk fii ñoo jur gone yi amul équipe bi ñëpp ay 2000 nangam lañ judd ay xale yu ndaw ñoo si nekk xale yu gëm seen bopp xale yu entraîné nag xale yu pare merci beaucoup. mais may rappeler nag Pape Mbow mii mooy l'ancien capitaine de Neexle dernière nawetaan yi fi mujjee woon am donc Pape tey jii boo gisee sa jeune frère yi prendre la relève di ay xale yu dëkk ci koñ ba bu ma gisee Galaye Gueye dans les buts Ibrahima Ndiaye dans l'axe central ma gis Mame Gor au milieu de terrain mais Jules dans l'attaque ma gis Modou Ba Cheikh Atta mais xale yooyu noonu dëkk Neexle tey ban fierté la leen def. kontaan satisfaction la parce que dama yaakaar ne man lu ma defutoon Neexle am na xale yoo ma ciy dimbale te ay xale yoo xam ne maa ngi ñoo bokk Mame Gor maa ngi moo bokk benn kër sama rakk la sama doom la sama léppam la maanaam lu ma bëgg moo ma koy defal su ma newul Mbàkke moom moo may defal moo may xontal xar moo may defal lépp xale bu ndaw la Ibrahima Ndiaye waxi nopp mi ngi doog am 2 ans senior première senior Mame Gor mi ngi doog jouer senior am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi doog jouer senior ay xale lañ li ñu def mooy ñu yaru dénkuñu seen bopp ñu jàngal leen ñoom ñoo appliqué te loolu rek la ñuy def macha allah kon na ci ñoom. mais la jeunesse de cette équipe Pape bëggoon naa nga ñëwaat ci ay xale la ñëpp mais su ma gisee seen défenseur bi Aliou Bessane man j'aime bien ce défenseur ak seen attaquant bi sa combativité moom Ousmane Kouyaté aussi tamit di ay joueurs yu talentueux ngeen def ce mélange là nan ngeen ko defee tey xool xale yi dëkk ci koñ bi ak indi leen quelques joueurs d'expérience mais aussi de qualité. merci Niass boo xoolee côté boobu man maa ne woon ki nga xam ne maa chargé wu côté recrutement te macha allah du ma tàgg sama bopp mais xaw naa xam joueur tuuti kat ci laa xoolee gos yi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi ma xool li ma manqué ma recruté j'ai recruté poste 2 par personne poste bu nekk dama am 2 personnes boo xam ne loolu laa indi parce que dama ne Neexle dafa jël décision nawetaan xamuñu sax dañuy phase mais dañu jël décision na ñu jël xale yi nga xam ne ñoo baax ci koñ bi ay joueurs dëgg yoo xam ne rek am na ñoo xam ne dëkkuñ ci koñ bi sax joué wuñ mais am na ñoo xam ne fi lañ dëkk dañuy ñëw bokk équipe biñ ñëwee ñu ne leen équipe bi amul fi laa dëkk entraînement ñëw liggéey am nañ yaa ngi tudd léegi le cas de Aliou Bassène c'est un gars expérimenté koo xam ne du yorul mentalu xale tey da nga naan am pas muy joué la yorul mental Ousmane c'est un gars boo xam ne il est costaud ci kaw moom mooy gagné li nga xam ne moom mooy bataille ñu koy gagné te am na lu muy liggéeyal flèches yi nga xam ne ñoom ñoo ne si kanam te Neexle ku xam ku wax Neexle wax ay flèches yi si côté yi kon Ousmane mooy le gars bi nga xam ne moom mooy liggéey booy doole ji jeex booy liggéey. seen match contre Ocas en 8e de finale ngeen mu nekk un derby local lan la ñuy xaar si Neexle même ambiance bi lay doon dans les tribunes sûrement ñu ngi koy assurer mais sur le terrain aussi. maa ngi jéggalu le fait que ñëkkuma wax te remercier moom ñi nga xam ne mooy ndoleen si ko foofu dama juum parce que ñi ñooy dooley Neexle ñu ngi koy xaar nag Neexle mi ngi préparé mais day dallu ba pare parce que dafa sonn ku ne xam ne ay xale laa yor compétition bi bu tegaloo si ñoom benn fan ngay football noppali benn fan day métti si ñoom léegi nag li ñu ñaan mooy récupération bu booy yi récupéré rek bu ñu ñëwee dinañ indi doole su booy yi récupéré dinañ indi doole suñ récupéré bu bëree bëri gëm naa ne bu ñu ñëwee ci 8e de finale di nga gis changement tamit di nga gis doole ci équipe bi te même équipe mooy joué kon ay xale lañ yoo xam ne buñ noppaloo rek ñu am dara te man gëm naa ne suñu amee récupération bu bëri te ñu ngi siy liggéey parce que am nañ coach bu baax ñun ay adjoint lañ wala ñun ñoo newoon ci équipe bi moom mu ne fi di liggéey ak ñun kon nag ñu ngi gis ne mi ngi liggéey. seen match contre Ocas. waaw contre Ocas ñu ngi koy waajal mais dañuy noppalu suñu amee récupération bu baax mën na jouer ak moom li ñu bëgg ci phase yi du Ocas moo ñuy téye phase yi li ñu ci bëgg du Ocas moo ñu ciy téye kon du Ocas mooy téye Neexle ci phase yi ñu jëm nii yi ñu jëm nii. Neexle damay préparé du Ocas du keneen ku war a ñëw amuñu ku ñuy sóoraale ay xale lañ yor di liggéey suñu koñ di jouer kon nag ku ñu am ñeme nañu ko koo am rek ñeme nañu ko. am suite à cette première place mais à cette qualification pour les 8e de finale tey ban sentiment nga am seeni supporters ñëw wàcc fekk si leen nii sur la pelouse. d'abord je vais dire alhamdulilah rabbil alamin parce que lii lépp dañ koy jël santaat ko yàlla quoi te nag wóor na yàlla laa la waxee ñun amuñ fayu ñii quoi man su may joué su ma gëstoo gis ni sama xol day gën a sedd parce que ñii dañuy doxee lépp lu ñu am kon yaakaar naa ñun fii suñ fi ñëwee dañoo war a teg suñu bakkan quoi lépp lu ñu am pour mën a remporter les 3 points
je t'avais déjà dit que ça on va jouer match par match ñun ragaluñ kenn équipe bu ñëw on va jouer avec toi ragaluñ kenn parce que pour remporter cette compétition il faudra que tu bats les grandes équipes et on attend tous les grandes équipes. mais Cheikh ñu gis boo nekkee si biir match bi détermination bi ngay am engagement bi ngay am neex la c'est extraordinaire lan la lay def tey jii nii bu ngeen qualifié ak engouement bi gars yi am ak attente bi ñuy xaar si yow surtout. mais c'est normal que je donne corps exemple parce que je suis né ici c'est ici que je suis né Cheikh Anta Ndoye laa tudd te ku ne neex la na Ndoye kon donc c'est normal que su may jouer neex la man sama àdduna sama carrière bugguma def leen lu dul jël coupe ak neex la su ma jël coupe ak neex la pour man sama carrière defuma dara quoi te je vais donner tout ce que j'ai pour ñu remporter li nga xam ne mooy phase finale. match après match ngeen koy jël waxoon nga ma ko tey ngeen am occasion mu nekk un derby local ak engouement bi am côté supporter mais aussi côté jeu ñuy xaar confrontation boobu noonu lan la ñuy xaar si ñaari équipe yi. Peut-être qu'il y en a certains gens, ils vont dire que c'est un derby, mais pour moi, c'est pas un derby. Parce que le meilleur gagne quoi. C'est le département de Mbacké. Ouais, mais derby local là quand même, mënoo ko bañ. Quoi qu'on puisse dire, c'est un derby local. ñaari équipe bu Mbacké la. Ouais, mais c'est le meilleur gagne parce que c'est Mbacké qui gagne. OK. waaw merci. Gaïndé Mbacké baat bi sax dee na ci la match bi jeex na bu yàgg mais tellement supporteru neex la yi ñu ngi fi toog nekk en communion avec leur équipe et ça lu neex la mi ngi noonu kon c'est terminé fii tey. ci 4 matchs yi fi amoon ñu ko doon direct depuis 15 heures ci xibaaru réew mi ak chaîne 7 di leen jox di daje ci 8e de finale yi ci direct samedi incha allah fii au stade Iba Gaïndé Mbacké di leen abonné gars yi di partager di commenter mais aussi dans le respect xibaaru réew mi chaîne 7 di nuyu sama caméraman Youssou Niang ainsi que sëñ Fallou borom xayra di bëgge gars yëpp ziar gars yëpp merci beaucoup.